mo ci gëna ñor ndax juddu fi ci Serigne Touba wëlbeutiko di jëf jëf yi nonam lolu mom mayetun ko kenn ko xamni am nga yaangi mom sa bop japp sa liberté be am sa sañ di manifester ci beaucoup de Serigne Touba da nga xamne fi Touba mom jëlé nako waye fenen fu mu xewé itam ci Sénégal da joxe ndigal ñu fajj ko fajj na di ci duñ ci do kenn waxuma la di ray kenn waye nak yar lay doon képp ko xamne xam nañ ko ci yow fi ci Touba mom bo betete ben manifeste bo xamne du ñak ñu Serigne Touba tax lolu mom dañ tocc sa kër genn la ci nga genn Touba lolu rek moy wax bi jaxna lolu rek moy ci bo ci gënon na am solo wa li ci dess nak moy non rek ñima waxon rek nañu gorgoru bu baax ci sun def sa sax ci def lu baax lu man ci lu baax ci ndigal ak di def ndigal ak bayyi tere lu man ci lu baax ci def li yalla bëgg di dawle yalla tere luñ ci ban ci lu baax luñ man ci jëf suñu kep katan muy ci nga xamne moy xéet jëf yu baax yépp luñ ci man nan ko def ngir sante ko Serigne Touba waaw té nak gurguru nak samal ko liggéeyam bi c'est liggéeyam bi yalla kep xam li nga xamne def nako ci daj nako ci yalla rek ko xam kon lolu man ci sun kep katan nang ko nan fa sun lepp samale ko liggeyam bi du jafé ndax mom borom ko nekkal nam nekkale won boromam ne ko ne borom nekkale fi bu ndé way da dañu def sun wartif waye mom boromam ko nekkal té mo boromam moy def moy dindi kon lolu xel dal na ci bax waye nak dañu am wartif wo xamné do war buñ ko defé muy sun ñeñ buñ ko deful muy sun tiaganté go xamné neen rek la ñu andil té neen nga sax moy jamm ci kon nañ gorgorlu bu baaxa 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 baax waye nak bokki julit yi bokki tal bokki ñi nga xamné ñoy suñu bokki bop moy bokki julit yi bokki talibé yi képp ko xamné xamantane ci yow nga am manifesté di nekk ci lo xamné djublu Serigne Touba lolu amna sañu te bu amuro sañu tax dan ko jiem dan ko wuti fuñ ko meuna jele da fi ci dekk bi mom ko fi gisate nga manifester lo xamne jub Serigne Touba la lolu dañ ko fajj waye nak nasir xel dal duñ lay kenn duñ duwo kenn waye comme ma don te la fitna ju meuna tax ju boko deug rek du fitna ju jawar rek dañ ko def wa dañ tocc sa keur dañ la genn wa alaykum salam ya koy kum jeral len def ndigal la ngok ñu bokk deug ñu wax sam'an wa ta'atan ñu fas ko yene